asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñetti fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ja àllarba ji rafetul ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban nar rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban nar xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor gi gën ci woor yi mooy woor weeru yàlla wii di tamxarit julli gi gën ci julli yi ginnaaw julli farata mooy julli guddi maanaam naafile ci guddi xadis bi muslim nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami ba'da ramadana shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatu llayli rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin